محمد يقول عبد الله وهو الرحيم يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماد محمد يقول عبد الله وهو أحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرني. الحمد لله الذي بجلاله تم الصالحات الحمد لله على كل حال. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ساد لساني نال جناني سافي أماني وزد براي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yéen sunu ñu ànd ko di maam ki nga xam ne mooy Dani dégg nga ak soxna Xadi Silla dégg nga ñoom ñëpp ci barkalla ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla gën leen a dëgëral kàttanal leen ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee dégg nga nu siyaar bu baax xalifatul am tarax mu dee muy kan muy sëñ Muntaxa Mbàkke Basiir yàlla na fi yàlla yàggal te wéral ko di siyaare dégg nga sëñ am nañu sëñ Moodu Mbend Fall yàlla na fi yàlla yàggal te wéral ko. noonu lañ siyaare sëñ Bamba Touré mu sëñ Saliou Touré mu sëñ Saliou Mbàkke mu Xaadimu Rasuul dégg nga ak waa jàkk mu gépp dégg nga am ak mboolem rakkam mi Saliou Mbène dégg nga ak ki nga xam ne kii moom mooy dégg nga Xaadim Touré ak Abdoulahat seen kilifa ñoom ñëpp ñoo leen di siyaare waa kër ma Alaaji Njëgën Alaaji mu ñu ñu ñaan yàlla fi yàlla yàggal ak Alaaji Njëgën noonu lañ siyaare dégg nga sëñ Mbay Si Mansour ca Tiwaawan dégg nga ak mboolem mbokk taal bi dégg nga am seex yëpp dégg ñoo leen di siyaare ci weeru koor bi waaye di siyaare dégg nga waa Canaba dégg nga ki nga xam ne mooy xalifa bi ak sëñ Ahmadou Cheikhou ak sëñ ji dégg nga di siyaare sëñ Cheikh Ndiaye mu sëñ Fall Ndiaye daa bàyyi ak sëñ Abdou mu sëñ Fall Ndiaye daa bàyyi ak mboolem waa daa bàyyi gépp dégg nga sëñ Basiir su ko defee dégg nga noonu la ñuy siyaare dégg nga képp koo xam ne kii rek dégg nga rawatina dégg nga waa Jaxaaw ki nga xam ne mooy yow waa kër Thierno Alassane Diallo di ko ñaan yàlla na yàlla doon leeram ñuy siyaare Baba Galle dégg nga ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diallo dégg nga noonu la ñuy siyaare ki nga xam ne kii moom mooy waa kër Oustaz Mbaye Kane dégg nga di siyaare mboolem dégg nga njabootam bi dégg nga góor ak kan ak Aliou Kane di siyaare bu baax a baax waa Ñaseen ak Laayeen Salsali Dabax yi waa bi teg ñëpp rek dégg nga di siyaare waa Njaasaan dégg nga xalifa bi di siyaare Abdou Kunta bi nga xam ne mooy porte-parole bi ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Diop dégg nga jàngkat ñoom ñëpp ñoo leen di siyaare di ñaan suñu borom dégg nga yàlla na ñu defal jàmm ak salaam tey jii nag ñoo ngi ñëw dégg nga di fukkeelu fan ak ñaar ci weeru tubaab ci mois de mars 2025 dégg nga ñuy ñaan yàlla nañ ko fekk ay ati at dégg nga mu tombeek nag dégg nga fukki fan ak benn ci weeru koor bi dégg nga xam ne fukki fan yu njëkk yi dana wax ne moom mooy rahma mooy yërmande fukki fan yi ci topp dégg nga mooy maxfira mooy njëggal fukki fan yi mujj ci des dégg nga mooy itqaa min annaar kon ñoo ngi ci njëggal yàlla na yàlla jéggal ñu ci jéggal mboolem ci faatu yëpp dégg nga te jéggalaal ñi nekk ci kaw suuf ak ñi nar a doon ay jullit ci barke si naam ñu ànd ak ki nga xam ne kii mooy imaam Ndiaye dégg maam di ustaas di borom xam-xam àndoon nañu moom ci liggéey bi dégg maam yàlla def fële nga xam ne mooy kër dégg maam Seydou Ndoye yàlla def dégg maam moom moo ñu defal bayaan foofu dégg nga di doom bàyyi Boli Ndiaye noonu laay profité sax siyaare waale dégg maam waa kër dégg maam Seydou Ndoye gépp bàyyiwuma kenn nag waa kër Seydou Ndoye gépp ñoo ngi leen di siyaare wala imaam bi ñëpp rek dégg nga ñu ànd ko kan sëñ Taala Ndongo mi nga xam ne mooy taalibe dégg maam sëñ Saliou keppaaroo sëñ Saliou jànge fa dégg maam ba wàcc di koo xam ne
nga tey moom la ñu àndal xam naa ne moom la ñu jëkk a jox mu ubbi rek dégg nga ci xasida yi waaye ñoo ngi siyaare bu baax a baax waa mooy bu naa fi madda Chafi dégg nga ak dégg nga ki nga xam ne mooy Sëñ Fallou Ndiaye ak Njaga Teggin mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi Alaaji Njaga Teggin dégg nga Alaaji Mu Ñang Alaaji Taala Pen ak ki nga xam ne mooy Xaadim Ngom ak Ousseynou Ndiaye ñoom ñëpp dégg nga ñoo ngi leen di siyaare bàyyiwuñu kenn kon su ko defee rek incha allahu dégg nga fas yéene àndal tey jii dégg nga ci weeru koor bi ci bis bii nga xam ne mooy bisu àllarba bi ñuy ñaan suñu borom dégg nga mu may nu wér ak kattan dégg nga lépp lu ñu fi jaamu yàlla lu muy néew ko bari yàlla na ko yàlla nangu te ful ko kon su ko defee Sëñ Taala Ndongo bismillah tafaddal mashkur ay tënk bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به أستغفر الله عظيم وأتوب إليه من سواهر ومن قيوب شعلته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناعي تبت له من جملة الشقائر مع الكبائر ومن دمائر خافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني الحلم وزني حلما وعملا وأدبا وفهما ربي يلكسف العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاء مانعا اخسف لي الأسرار والقوامد يا خير من كسف سرا قامدا لنم جميعا ما تفرق لدى قدي من الخير وصف القلدا لي قل لدى تفكري أقسم يا ربي بكم والتقسما قلمي يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والعلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي سواهري أب مع الخيوب خبولا أكون به تائدا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي واحد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم يسر للميسر العسير ما اختار لي بلا مسير ولا لين لسواي مدبرا بما علي سهر يدوم دبرا ما تواجع المكاري ليا باخ عبا بسكري وهو ليا أن رديت ووعني رادي بلا مكارع ولا أمرادي رد لخيري جاتي سيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لخيري جهاتي لين يسوقه لخيرنا المين
هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت النبي توفيق واد خاده الإلهام خب الديالي ما لون بيامو توفيق هاد خاده الإلهام خد الديالي ما لهم بيامو بدل لي اليوم بربي قيبو آسني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجع لناوي متبو عني مات مكاري والتعبو سعادتي بخير محو كتبات وكوني الحبد القديم خرسبات سكر لي ميسر الحسير ما اختاروا لي بلا مسير سكر لي ميسر الحسير ما اختاره لي بلا مسير xasaay léegi di taalibe Sëriñ Saliou Mbacké bëgg sëñ Xalil lool maam ñu ñaan Xalil yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci barke Cheikh Khadim dégg nga xasida gi mu njëkk a jàng kooku kenn ku ne xam na ne dégg maam xasida la boo xam ne Sëñ Tuubaa bi mu ko bindee nee na bind ko ngir àddina da ko bind pour ëllëg yowmal xiyaam xasida boo xam ne gi dégg maam soo ko jàngee set nga wicc ci bàkkaar waaye nee na boo ko mokkalee sax xalima bàkkaar damm na dégg nga waaw kon moom la jëkk a jàng waaye nee na li tax mu bind ko pour ëllëg yowmal xiyaam ñi nga xam ne ni suñu àttee ñépp ba pare ba nu jël nit ki dégg maam yóbbu ko ba buntu safara xelam dem ci xas gi dégg maam su rek dégg maam su ci xelam demee bu ci waxee rek fa lañ koy jëlee sàng ko ba mu set yóbbu ko àjjana loolu nag kon mooy xasida googu dégg maam mu yaasirul asir nag moom mooy jàpp na lépp lu jafe dégg nga loo xam ne lii dégg maam lu jafe xasida googu xam ne gi dégg moom tamit dégg nga bari na lu ci nekk loo xam ne bari na koo xam ne kii da ngay nekk ci xat-xat dégg nga nekk ci dara bëgg dégg maam loolu jàppandi dégg nga xasida gi lañ lay jàngal wala nga jàng ko yàlla faj loolu kon taal noo ko jërëjëf sant nañ bu baax a baax kon su ko defee rek incha allahu dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Imam Ndiaye dégg nga di borom xam-xam wax naa leen ko di koo xam ne kii waaye waxuma leen ustaas rek dégg nga waxuma leen imam rek waaye yàlla daa def itamit mu nekk docteur ndax day faj itamit dégg maam loolu yëpp da ko boole kon su ko defee imam dañ lay jox nga nuyoo rek su ko defee dégg nga ñu daal di dugg dégg nga ci liggéey bi incha allahu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. suñu nuyoo tey dañ koy ubbee ci ki tax yàlla sàkk ñépp mu di Muhammad alayhi salaatu wassalaam. mbokku jullit ñi képp ku bugg mucc, képp ku bugg yàlla am ci yow cofeel, képp ku bugg yàlla yërëm la na nga am cofeel ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam. nit ñi dañoo bëre, ñi yàlla sàkk bëre nañu, waaye li ñuy bëre suñu boroom dafa def benn choix bi ci kan la ko jëmale ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam. yàlla dafa bàyyi ñépp ni ko yow yaa ma doy, risaala bi mission bi kenn doyoo ma ci, yow yaa ma ci doy. kooku nag moom mooy sëriñu Cheikh Ahmadou Bamba, mooy sëriñu maam Baye Niass, mooy sëriñu maam El Hadj Malick, mooy sëriñu Baye bu Kunta, Ñaseeni, ñépp Ahmed mooy seen sëriñ. soo xoolee turam Muhammadu la, miim alam deel miim deel mooy turam. mais gis nga fonk bi ko yàlla fonk, teral bi ko yàlla teral, cofeel bi yàlla am ci moom moo tax du jaar ci turam sax. yaa ayyuhan nabiyu lay wax, yaa ayyuhal mudassiru, yaa ayyuhal muzammilu,
yaa rasul maanaam ci tënk sa majesté son excellence waaw dafa màgg dafa màgg ku yàlla teral la ku yàlla jox cër la yàlla rek nii li ma bugg ci yéen mooy ngeen mucc ndax àddina bii du kër dafa beneen kër bu ñuy xaar te mooy këru dëgg képp kuñ fa jagleel àjjana xamul ne sa lépp baax na àjjana boobu nag du ngeen ko am mukk lu dul nii da ngeen am cofeel ci kii ma yónni ci yéen mu di gën gi mi def alayhi salaatu wasalaam du ngeen dugg àjjana boobu lu dul ni risaala bi nga xam ne moom laa ko jox da ngeen topp boobu risaala wa in kuntum tuhibbuna allaha saa bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen mu ni fatabihuni na ngeen ma topp su ngeen ma toppee rek topp alquran topp sunna bi ma jox yàlla bëgg leen te képp ku yàlla bëgg nag da ngay mucc damay faral di wax ni ñaar rek ñoo fi nekk saa boo waxee alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi sant buur bi nga xam ni moo fi bàyyi mbindee fii ñu nekk kenn bàyyiwuñu fi lu dul buur bi su ko neexoon léegi mu jëluñu fi kon yàlla moo ñu fi bàyyi moo fi bàyyi mbindee fi waaye dafa am ku tax mu bàyyi ñu fi ki tax mu bàyyi ñu fi mooy kat moo di Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin sa yërmande moo tax ma bàyyi fi mbindee fi kii mooy borom mbindee fi moo ñu fi bàyyi waaye kii ci yërmandeem la fi yàlla bàyyi borom mbindee fi xam naa du ñàkk sax ku diina la lan mooy dalil bi lan mooy preuve bi waaye su boobaa rek nga ni ko maa kaana allahu li yuazibuhum wa anta fihim waaw wallaay gën gi mi def ma nga tëdd ca Médine buur bi nee na ko tànk yaa ngi tëdd fii rek ñii nañu dëkkee di may tooñ sa waaye du ma leen bëggal dinaa leen ruuse yow laa leen di ruuse maa kaana allahu li yuazibuhum wa anta fihim wallaay dëgg la kon dafay delluwaat ci wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin kooku mooy Muhammadu waaye ku tedd ki di Cheikhul Khadim dafa ni al muxtaar yàlla dafa def choix am nit ñi bëri nañu mais ku ci nekk yàlla xam na la xam na ni risaale bi kenn attanu ko dul moom ndax baaxam ndax simplicité am gën gi mi def nit ku humble la woon il était humble dafa woyof ku woyof la du nit koo xam ne day ñëw ci béréb ñépp xam ne biir nit ñëw na daraja itteelu ko gën gi mi def daraja itteelu ko ku woyof la day kaf ak ay soxnaam kaf ak ay doomam nit ku ma gis balaa nga xëy nuyu mooy ñëw nuyu la te su la joxee loxo nag du dindi loxoom lu dul ni yow da nga dindi sa loxo te xoolal daraja ji ko yàlla jox nekk ku généreux kuy joxe lu mu am da koy seddug nit ñi ku ko tooñ mu baal la qualité yooyu yépp nag nekk ci moom la yàlla xam ban ba doyloo ko nag ni ko nag lii kenn doyuma ci est-ce que waaye ku tedd gi Cheikhul Khadim teg ci laa xalxa mislu bind bu mel ni bind Muhammad alayhi salaatu wasalaam musul am te dootul amati benn bind la waaw loolu lañ bëggoon a jagleel tuuti rek ci gët gi bi def dëgg la jërëjëf kon su ko defee dégg ngeen Imaam Ndiaye li ma leen doon wax rek xam-xam te lépp lu muy wax dégg maam dana ko teg dégg maam ci alxuraan maam teg ko ci bind xasida dégg maam ci kilifa yi dégg nga te bëgg bu bëgg jeex na bëgg rasulaay moo ci raw sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne maa kaana laahu yu'azibukum wa anta fihum nee na suñu boroom du leen mbugal mëkk dégg maam fekk yonent bi mu ngi seen biir booba yonent bi a ngi fi nag waaye bi yonent bi demee nag lu mu wax maa kaana laahu yu'azibuhum dégg nga wa hum yastaghfiruun waaw ñoom fekkee ne dégg maam ñoo ngi yow dem nga waaye ñoom ñu nekk fi fekk ñoo ngi jégglu dégg maam du ma leen mbugal mukk kooku nag mooy kan moom la wax mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dégg ngeen ko kon kooku mooy suñu référence bu yàlla waxee laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir kon mu ngi noonu kooku mooy suñu royteef moom la ñu bëgg a xamal ne dégg maa nañu jàpp ci moom nañ roy ci moom nañ fonk ci moom te xam ne
kooku ci la ñu yàlla di jéggale ci la ñu yàlla joxe lépp jërëjëf imam kontaan nañ bu baax a baax yàlla na yàlla dool jàmm kon incha allahu kon xam naa dañuy dellusiwaat rek dégg nga ci ki nga xam ne ki dégg maam mooy Talla Ndongo xam naa ne dégg nga maam mu am lu mu indil moom tamit dégg nga ci xasida yi dégg nga ci tënk rek bismillah bismillahi rahmani rahim allahumma ya sukooru ya rafiu salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waskur jamia ahmali warfaha ilayka khalisatan maqbulatan amin sukooru rafiu شكري لرب كريم كان سقارا وارتجي منه في دارين أبكارا كتب شكرا الله ما خرجت به كوني سيدا وسكارا وجدت وجهي في زار النبي سندي للأكرم الرافع الواب سكارا رجوت منه تعالى شكرا عملي ورفع يوم عني نما خفارا رجوت أن ينوى صلاة جملة عني وتسخره لدار كفارا إنه خاتب في البار مطربا ولم يزل جل قارا وجبارا وجدني ربي بالآلاء أولياء أعود للبر رلي كل من بارا على النبي صلي بالتسليم بالكرماء وارفع وسنيا بعد الرابع أبكارا aduna del na noor ak war gu bon kii ku ko jàpp daa xamul ki moo ko bon bokkul ma duniyaa moo ko soof ta moo ko saw acam moo ñàkk ngor ta moo ko sew ay waay wuyaay wuy sama nee kéeléem nu def bu doon jigéen wuy sorlu neew kon du nu def Cheikh Moustapha Absa satub Birahim bala jël Cheikh Moustapha Absa ku baax ka moo ko jël borom maqaama waajaam teraanga su tappa dem na waajaam leraanga garabu bayti ga demaan na bayte kada keral waa daaru kii mooy mufti dimbalikat la ab tab la woon te am njariñ daa xam njariñ ta taalibeem du ab këriñ jàngalekat akub imaam ak noddukat ñëpp a ngi jooy tabam nga tey ngir mokkukat wa daara kaamil ka sa bayti ñoo ngi jooy mboolem masaakiinu ak jirim nee nanu wooy ku baax la woon ci daara ak sëñ daara kay bàyyi daara dem na ak sëñ daara nee nanu bis jàngalekat ñëw na ci moom di sàkku mbaar ba ko joxe moom dafa luum lu musa ñëw ci kër ga day xëy di joxe ku ne di laaj ku ne di laaj ku ne yi fexe ay këri kër la yoroloon ay dépasse te gàddu woon seen ordonnance ak seen paas ku neewi wax bari njariñ taami kab ji koy sëriñ mooy am njariñ ci ab dëkkam fukkeelu fan ci weeru koor la fàddu waxtu marax daa dog ba noppi dal di dëddu guddik àllarba def fukkeel ci weer wa laaj naa ko doomam sëñ Xalil mooy weer wa daa digle woon ku di murit jàngal ko xuraanu ak xasiida yi jagleel ko sànkul dundam moom ay jëfam mooy yóbbu la bu sowdul taxwaalaam daami kam bangaaj bu rey fakkana tey ca daaro kuy daaru daaru lii da doy naa waaru maga ngi jooy ku ne di jooy ñëpp ak ni wooy kada yafal ak nit ku rekk ak waaju yooy wàññiku na
mu am ridan wa rahmatan wa safira wa ahla baytika tadaaru am nanu gan kaman nu gan tamal dëkkam fii mastakam Seex Moodu Awa Balla Mbàkke moo ko jur day ab sa daadi waajuram ñi ñoo ko daaru koso la jànge woon Seex Mamada daawanu lefoore la woon la maabada man seexu naaga maaga way ngir un garam ta gudd fan te wér a wér daam jërëm man ki ma jàngal Xalil doomam la way na arab way wala foomam la man xam mu naa ngir sang bi xar baaxam ma ne su ko wax ci kayit ngir baaxam ngën gi mi ndeef man julli naa salmal naa yaa say saaba rabbana aslam na barakallahu jërëjëf dégg ngeen li mu wax dégg maam ci sëñ Moustapha Absa dégg nga mu wax ko ci fi toog dégg maam muy sëñ Xalil yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko dégg nga kon noo ngi ñaanal dégg maam sëñ Moustapha Absa yàlla gën a dolli leeram dégg nga ak mboolem ñu fa fekk ak ñu ko fekk kon ñu siyaare nag dégg maam Alaaji Mouhamadou Ñang dégg maam mi nga xam ne tamit moom tamit sëriñam la noo ngi koy siyaare ñoom ñëpp di waa daaru dégg nga waaw kon su ko defee rek xam naa ne dañuy jox dégg maam waaw Saala Ndongo rek maam waaw sallallahu alayhi wa sallam waaw nga xam ne laata muy nag daa wax soxlaa mu bëgg lépp ni sëñ Moustapha Saliou képp na ko jàngal kaamil daal ni sama sëriñ nan ma jàngal wàccal kaamil li mu bëgg lépp digle na ko ni defal ko kon tey jii boo nu invité invitation bi invitation baati la te lii ñu yàgg koo bëgg fii feesal wolofal bi ñëpp dégg ndax sëñ Moustapha kenn la ko ci yoon kon bàyyi sëñ ñu lay siyaar bu baax ñaanal yàlla suñu borom taxaw kon dañuy teewlu kon waaw kon su ko defee rek xam naa ne incha allahu dañuy bëgg a jox dégg maam si imam ndax fi nga duggoon dégg maam am na solo lool te billaahi li nga def noonu rek la xayr kalaam maqal la wa dal la jërëjëf imam kon ñu dellusiwaat la joxaat la kàddu gi rek dégg nga doon ci indilaat dégg maam jërëjëf waaw dañ cey dolli rek mooy ñu xam ne buur bi moom inna allaha la yudix ajral muxsinin dëgg la lu baax di nit ki di def yàlla neen maa ngi koy gis te ala kulli xaal du ma ko neenal est-ce que lu baax rek mooy li am solo dëgg la wax naa la ne la léegi yàlla ku ko lebal ker mu fay la guddi dëgg la hal jazaa'ul ixsaani illa al ixsaan wallaay dëgg la nit ngay lebal lu baax mu fay la lu bon waaye yàlla loo ko lebal ci lu baax dala koy fulal dëgg la jéggal la say bakkaar dugal la àjjana est-ce que alhamdulilah kooku mooy buur bi cey buur bi kooku mooy jàll jalaaloo wa azza kamal mooy borom asamaan yi waaw ak borom suuf cey mooy borom mooy borom mbindeef yi wallaay dëgg la te nag kàttan moom kenn amu ko dul yàlla dëgg la yàlla mi ngi lay mosal tuuti ci yàlla nga xam ne mooy xaw ci yowmal xiyam est-ce que soo demee ci suratul mursalaat yàlla mi ngi naan zalika yowmul fasli jabaxnaakum wal awalin fa in kaana lakum kaydun faakidun yàlla mi ngi ñuy jox rendez-vous ci benn bis boo xam ne nee na yéen ñëpp dinaa leen dajale zalika yowmul fasli jabaxnaakum wal awalin la commencé ci maam aadama ba koy mujj juddu ñun ñëpp yàlla daf ñuy dajale est-ce que nit ak jinne malaaka yi wër ñu mu ni li ma leen di woon mi ngi nii waxoon naa leen dinaa leen dajal naa leen léegi nag fa in kaana lakum kaydun képp koo xam ni am na pexe pour rëcc ci bii jataay faakidun na ko def kenn du rëcc kenn képp ku nekkoon ci àddina yàlla jox la daraja ngay jaay doole di jaay mën-mën di yàlla yàllalu di buurlu
yaa ngi ci jataay bi waaye amoo sañ-sañ pour wax kenn du wax kenn fa in kaana lakum kaydun képp ku am pexe pour rëcc ci pexe bi ci jataay bii faa ki dut na ko def kenn du ko def dëgg la kenn mënu ko waaye lam ca teg man moo ma yéem mooy lan bi mu ne waylun yawma izin lil mukazzibiin mbugal ci ñeen ñii de waaw ñun ko buur bi ñoo ñeen la mu ne wa iza xiila lahum saa bu leen waxee irka'u julli leen laa yarka'un duñ julli wa iza xiila lahum saa boo leen waxee irka'u julli leen laa yarka'un yàlla mu ni ñooñu dara mënul dox sama digganteeg ma dóor leen te amul kenn ku leen di défendre nag kenn du wax kon un homme averti en vaut deux ginnaaw dama guñu nag dañu profité la yàlla gën a bugg ci ñun muy ñuy jàpp ak julli ci Muhammad alayhi salaatu salaam nañ ko def jotuñu fiy jóge est-ce que léegi nag pour ñu dugg ci biir sujet bi waaw ñi ngi ci fukki fan ak benn ci weeru koor yàlla am lu ñu ci dig mooy lan mooy njéggal dëgg la saarixu ila maxfiratin min rabbikum aaya la boo xam ni Sëriñ Tuubaa daan na ko wax lu bëri ay taalibeem ngal la daw leen waaw ngir sàkku njéggalu seen borom parce que dëgg la saa bu ngeen defee la tax yàlla jéggal leen su leen jéggalee di leen dugal ci àjjana yoo xam ne ñoo gën a rëy asamaan si ak suuf si àjjana yu gën a rëy asamaan ak suuf dëgg la loolu la ñu yàlla promettre ñu nekk ci étape boo xam ne nag suñ ci góorgóorloo tuuti yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar parce que ñu ngi ci fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci diggu weeru koor fukki fan yu njëkk yi yàlla da lay dugal ci yërmandeem waxoon naa la ni la yàlla nee na yërmande jege na inna rahmatallahi xaribun yàlla nee na suma yërmande jege na ci kan lil muxsiniin kay rafetal yàlla soxorul yàlla da lay dugal ci yërmandeem waaye fukki yi ñu nekk yàlla da lay jéggal say bàkkaar la tax nit di dem safara mooy lan bàkkaar suñu bàkkaar rek ñoo ñu yóbbu safara dëgg la waaye léegi bàkkaar yooyu su la ko yàlla jéggalee ala kulli xaal sa kër fan lay nekk àjjana sa kër àjjana lay nekk dëgg la wallahi lazim dëgg la saa bu la yàlla jéggalee say bàkkaar sa kër àjjana lay nekk dëgg la moo tax mu ne nag na ngeen profité ngir ma jéggal leen seen bàkkaar kon fukki fan yii ñu nekk nii suñ ko joxee àq maanaam jox ko lañ ko war a jox ala kulli xaal yàlla daf ñu jéggal suñuy bàkkaar insha allahu rabbi parce que tubaarkallaa waaw jërëjëf tubaarkallaa kon jërëjëf dégg ngeen dégg imaam li mu waxati dégg nga waaye wax dégg ngeen li mu wax itamit ci julli kon salaat fi waxtihaa xayrun mina dunyaa maa fiihaa kon waxtu julli bu jotee rek dégg li ñu war mooy ñu war a julli maanaam li muy digal lépp rek mooy li yàlla santaan nañ ci ne la mu tere nañ ko ba am déet boo ci nekkee àjjana mooy sa kër boo ko deful dégg duma yàlla moom doomu aadama sax daanaka attanu ko kon su ko defee insha allahu danoo bëggoon rek dégg nga di delluwaat di wax ak yéen dégg ci fulku mas'uun bi nga xam ne moom lañ suñu borom jox dégg ci ndigalu dégg ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké dégg nga ak ki nga xam ne mooy sëñ Saalihu Mbacké yàlla na yàlla dool seen leer ak Cheikh Mourtada Mbacké nga xam ne ñoo nu fi indil jàmbaat bi mag ji muy Serigne Saliou Touré buñ ko fi indee tamit dañ ko fay indi dégg nga wax ne pour mu àggaleen ci yàlla waaye indiwuñ ko fi ngir ilimaan ba pare ñu ne dégg nga wutu na fa kon su yàlla defee mu ñëw 1980 dégg nga fii ci Thiès dégg nga ci juróom-ñeenteelu fan dégg nga ci weeru koor gi moom lañ doon màggal ba dem ci altine ci dégg nga xam ne moom la wax dégg nga moom li ko gënal mooy bis boobu mu ñëw ci ndigal loolu ñu ko jox dégg nga mu def ko juróom-ñeenti fan yooyu dégg nga ñu màggal ko barki démb lañ ko doon màggal gis ngeen nag yi ñu rey ak lépp dégg nga njabootam gi yëpp taxaw Bamba Touré dégg nga ak ay rakkam ñoom Salim Mbène ñoom dégg nga Xaalim Touré ñoom ñëpp Abdoulaat dégg nga ànd ko mbokki taalibe yëpp nag kon bis boobu dégg nga moo jàll waaye ñuy wax ne fulku bi dégg nga télé prestige bii nag moom moo leen koy jox depuis boobu ba tey ba ñu amee benn caméra la ñu tàmbali ci ndigalu Pape Doumbouya nu ànd ak moom ci ak baaxam
ak bëggam diine ak rafetalam dégg nga rawat na mu doon taal bi Sëñ Tuubaa nag dégg nga dëkk Thiès dégg nga moo tax at mu ne dégg nga bu ful guy taxawee dégg nga ñun ñii dégg maam lay jël boole ñoo équipe bi yëpp ñu ànd dégg maam oto ba buñ ko xasee ba gaare foofu ak matériel ba du fa jóge dégg nga lu du korite dégg nga kon kooku nag dégg maam war nañ koo ñaanal yàlla gën koo yokk télé bi dégg nga yàlla gën koo yokk dégg nga télé prestige moo leen di won sëñ Muntaxa Mbàkke Basiir dégg nga ca Touba ak kuréel ga waaye télé prestige tamit moo leen di won sëñ Ibra Gueye fii dégg nga maam sëñ Saliou Touré leen daan won ba sëñ Saliou Touré jox ndigal sëñ Ibra Gueye moo leen di won sëñ Ibra Gueye fii dégg nga maam ci jàkkee murit waaye rajo prestige i tamit moo leen koy jox dégg nga maam bu ngeen ko dégloo muy 95.5 mooy fréquence bi ngeen ànd ko Akim Sarr ak dégg nga Alima ak mboolem ñu àndal ñëpp kon su ko defee dégg nga maam ñoo ngi soññiwaat ñëpp nag ci suukaru koor gi dégg nga suukaru koor gi ren dañoo bëgg mu teel a dem dégg nga suukaru koor gi ren dañoo bëgg mu teel a dem dimanche yi tamit dégg maam conférence yi ñu fay def tamit bëgg nañ taal dégg maam ñu di fa daje dégg maam ndax loolu dafa am ñu fay jàllale dégg nga loolu Ablaye kii nga xam ne dégg maam mboolem ci ndigal sëñ bi la kon su ko defee ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi dellusiwaat dégg maam di leen xamal ne kii taal suñ taala ndongo mi incha allah bismillahi taala damaa bëgg mu barkeeluwaat ci xasida bu gàtt waaye am na bis boo xam ne bii dégg nga dañ koy taxawal dégg nga ca Touba Toul saa bu ñu waree ba ci suba ga dégg nga at mu ne dégg nga mu koy taxawal ci ak baaxam dégg ma ak taalibeem ak rafetalam mu ànd koog waa Touba Toul gépp dégg maam dégg nga sëñ Moussa Seck di ko jàng dégg mu ànd koog Taaw Mbay itamit dégg nga mu di ko jàng kon loolu tamit ñun ñi ay at ànd nañ ko moom ci foofa ren jii nag itamit dégg maam jàpp nañ ko incha allahu dina leen ci am lu mu leen wax su ko defee dégg maam ñu continuer dégg maam ci liggéey kon bisimilah sëñ Taala tafaddal mashkur li suqawaa man tooatin akunu biya musaliman bi huda islami xaddaana arkalla antal alimu lasi alanta hisbatama faaxoo bi tayka miidaanan fa miidaana kawin liyal yawma taysiran yusaayiluni sahaban bi jaadima xad kaana fuxdaana zabbit janaani wa saddit manxini wa xini laanan bee daami ma xad kaana wuddaana yasir liyal yawma ya waabu jumlatama arjo waabiya taxdiman warjaana rabbaytani rabbi fil ahdaai mutariban hatta arjo hiya lil awtaani qad aana allahu akbar maa yaliqu baynaka maa yataaru min kamila makrin wala salabin wajalu misaana maaliku ya rabbi maa faaxal muna karaman yaa man yusayru man qad jaa samaana naajaaka murtadiyan an laa tuqaybu waltafi yawma ba'sil qalbi saana xayb rajaa allazi yali fi abadin min xaamika wa kaana rajul misaana yowtu bil amajan lan qitaalo fi kulli ma fika yadi min udan misaana xalib qulubal hida turran li nusrati fil barri wal bahri ya man in turillana ناجاك مرتجيا نارام بأجل يا خير من أمى من كان عجلانا أنت معيد الذي أقي بقابي دنيا وأخرى فهب لي حول مولانا تركت ما كان لي بالبيت مبتغيا ما عندما لي يدي عادتي لنا فتاه وابيا رساه يا ملكي لبتا وابلي وارزقني بكل لنا ديخي أسنا عاجلا بالبث ما مدد
أتاه في ملدي إلا يركانا يسر جوعي لتوبا واحمني وقني أزر وراء ثم إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مسارك ليرد منصر قوبانا أشي وصل بتسليم على سندي محمد والتعبني فائقا بانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kay kon Touba Toul bi wax ci tuuti rek dégg nga su ko defee ñu jàll waaw. ngi santaat yàlla bu baax di ñaan télé bi yàlla na ko suñu borom gën a teg loxo. amiin di ñaanal suñu Pape Doumbia ak mboolem personnel bi mu ko àndal. waaw waaye di la ñaanal yow tamit suñu borom gën laa taxaw saa yu baax. ñaan bu sax di yëgal mboolem jullit yëpp rek ni cant boobu ñuy def. di sant si Touba di ko def si Touba bu ànd ko daayira bu Touba. macha allah suñu Mamour bi moom suñu Mamour. suñu yaa say fay yàlla na yàlla wér yaram yaa Pape ñoom ñëpp ñu koy ànd ak ñoom ak mboolem Touba. yow tamit ñu ngi la ciy xew bu baax bàyyi si. waaw wax ne yow bis boobu yàgg na koo ànd ak ñoom. sa bis la. wallaay dëgg la waaw c'est waaw c'est taw bi nga xam ne ak mboolem mu changé mu tàggat ñëpp ñu ngi ci moom. dëgg la ñëpp koo xam daal yaa ngi doon nga am jullit bis boobu woo na la sax. est-ce que ñaan yàlla na fekk jàmm te loolu tasati rek taw feexu sëriñ. amiin lu baax rek la ci. dëgg la la. dëgg la jërëjëf kon su ko defee rek dégg ngeen bis baa ngi noonu ñoo ngi siyaar jaajëf ñoo ngi siyaar bu wér di ñaan suñu borom dégg maam bis boobu yàlla nañ ko fekk jàmm ak salaam koor gi niñ ci duggee yàlla na ci génn dégg maam bismillahi rahmaani lañ ko duggee yàlla na ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ci yool weeru koor bi yàlla nañ ko yàlla defal dégg nga yàlla nañ ko yàlla defal ndax weeru koor njëriñ bi ci nekk kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll dégg nga gis ngeen ne njóobeen yi ak njaayeen yi bu weeru koor bi dikkee bu jubsee rek ñu ne dégg maam ñuy wax estomac yi ulcère rek yooyu dégg nga ñoom oustaz ñi xam nga rek dégg nga mboolem xam nga ñooy sama kal dégg nga waaye suumu te sexu la wax su ngeen wooree da ngeen wér dégg nga dafay wax ne rek noo mustaay mu dégg nga ibaadatu dégg nga maanaam ku woor booy nelaw rek yaa ngi jaamu yàlla dégg nga waaye sumtuhoo noppeem rek dégg nga tasbiixun yaa ngi sàbbal suñu borom dégg nga waaye nee na amalahoo mu daayifun nee na jëf joo ci def ci lu baax dañ koy fulandi dégg nga waaye duwaa mustajaabun nee na koo xam ne kii da ngaa woor loo ñaan suñu borom da koy nangu waaye kon xam nga ne koor am na solo waaye yemul ci loolu sax waaye dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax de mu ne zunubuhum maxfurun nee na say bàkkaar dañ la koy jéggal te yonent bi nee na man ki ma gën a jaaxal dégg man sama xeet mooy kii nga xam ne kii day nekk ci weeru koor ba mu jeex te jéggalul bàkkaar bu mu desee benn bàkkaar kooku moo ma jaaxal kon yàlla nu yàlla jéggal ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon su ko defee oustaz xanaa dégg ma dañuy dellu soit ci yow rek waaye sànq dégg ma bi ngay wax julli waaye ma saxarak dégg nga loolu dégg naa dégg maam ñu di ko wax ñi nga xam ne ñi daal dégg maam lan la ñu def dégg maam ba mën a dem safara. waaw dafa am alxuraan moo ñu nettali. waaw xam nga alxuraan lii def charme bi. da lay wax li xew démb. wax la li war a nekk tey jii ba pare nettali la li nga xam ne mooy xew ëllëg. dafa am nit ñoo xam dañ leen jël ñu dugal leen safara. safara bu tudd saxiir. saxiir waaw. ba leen fa dugalee malaaka yi dañoo jaaxle. nit nan la war a mën a sàggane. ak xewal yi ko yàlla defal fii ci àddina. waaw. mu sàggan ba ñu dugal ko safara. allahu akbar ñoom dañuy jaaxle ci loolu. wax nañ dëgg de. bi ko defee ñoom tamit malaaka yi ñu ni waa yéen nitu safara yii waa yéen lan ngeen def ba dugg biir safara bi waaw yéen bàkkaar ngeen war a def ba yàlla dugal leen ci safara bii. téggal ma maa salakakum fii saqar est-ce que. maa salakakum fii saqara. lu ngeen def ba ñu dugal leen ci safara si. laa ilaha illallah. waaye xam nga lu ñu tontu. ñu ni lam nakun minal musalliin. laa ilaha illallah xoolal lii. ñun bokkuñu woon ca ña nga xam ne daan nañu. julli. allahu akbar. kon ñàkk julli. ku la xañ ñàkk julli ku ne. ma ngi lay yóbbu safara te yow. te pourtant yemuñu ci malaaka yi de. lu jiitu sa ñu leen di dugal safara boobu. dafa am benn xuloo bu rëy boo xam ne moo amoon ñoom ak diggante ñi nga xam ne ñoo leen tere woon julli.
waaw maanaam ña leen réeral waaw ba ñu xamee ne safara la ñu war a jëm dañ ni yàlla inna haulaa'i la daaluun yàlla ñii doo leen bàyyi ñu dem parce que ñii ñoo ñu réeraloon inna haulaa'i la daaluun est-ce que ñu leen noppi leen fii amul na dara lu ngeen fi wax yéen nag ñi leen réeral lépp safara ñu ni kon yàlla d'accord ñun dañoo réer waaye ñii ñu réeral xanaa seen mbugal mooy gën a rëy suñu mbugal yàlla ni yéen ñëpp yéenay yam mbugal bismillah benn bi duñu julli waaye ñaareel ba ñu wax mooy que ni daaw ñu woon jox nit mu lekk waaw laa yat'umu taam du ñu joxe lekk am na nit ñoo xam du ñu joxe lekk de dëgg la jël lekk sànni ko ci balit ma waaw moo leen gënal du jox nit ki mu lekk est-ce que tey dégg li yàlla wax wala li Muhammad alayhi salaatu sallallahu wa alayhi wa sallam wa maa yuntiqu anil hawa gër gi mi def du waxul lu mu wax yàlla moo ko wax dëgg la nee na ngeen jël doonte tàndarma la gis nga xoox boobu dina ci tàndarma bi waaw xoox bi am na lu weex luy lalu ci tàndarma bi aaxiru nawaat si wàlla nee na doonte lu weex loolu ngeen am da ngeen ko jox nit mu lekk ka parce que loolu dina leen fegal safara est-ce que seetama loolu rek te yàlla loolu la wax yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahliikum naara yéen ñi gëm waaye nga la fegal leen seen bopp ak seen safara ak seen njaboot waaw ca safara cey léegi nag pour ñu dellu si waat ci atmosphère u koor waaw parce que gën gi bi def nee na weeru koor ni safara di lekke matt waaw noonu la weeru koor di lakke say bàkkaar ba mu set wecc est-ce que dafa am loo xam ne yàlla moom la namm ci ñun te ñaari jikko la ñaar ban ak ban benn bi wa amaa man xafa mahamar bihi mooy benn bi ñaareel bi wa naha nafsa anil hawa waaw ñaar ñi ku mu nekk ci yow yàlla mu ne fa indal jannata hiyal mahwa dinaa la dugal àjjana cey waaw kon yàlla na ko yàlla defal xoolal atmosphère bii ñu nekk weeru koor bi bi mu tàmbalee ak léegi waaw da ngaa gis kenn ku fecc déedéet gisuma ko de da ngaa gis kenn ku tëgg déedéet da nga gis benn musicien bu def musique waaw déedéet da nga gis benn taaxuraankat buy taaxuraan ci yàlla gisoo ko déedéet da nga gis kenn ko organiser sabar déedéet da nga gis benn jigéen bu sol pantalon ñépp ñu ngi muuru dëgg la waaw moo lay wan ni la loolu ñu nekkoon baaxul dëgg la lu baax kañ soo ci nekkee ba weeru koor ñëw da nga koy dolli dëgg la ren la ñu gën a mën a jàng alxuraan weeru koor bi ci la nit ñi gën a mën a jàng alxuraan dëgg la weeru koor bi ci la nit ñi gën a mën a julli weeru koor bi ci la nit ñi gën a mën a def salaatu ala nabi kon loolu mooy li baax dëgg la mais leneen li baaxul dëgg la leneen li baaxul baaxul kay lépp loo gis ñu arrêté ko ci weeru koor bi rek mooy que ni loolu baaxul waaye lépp loo gis ñu ful ko mooy que ni loolu la yàlla gërëm est-ce que léegi nag la ci nekk mooy wa ama man xafa mahamar bihi ñun suñu problème si sa wànde du ragal du gëm yàlla ñun ñëpp a gëm yàlla waaw ñëpp a gëm yàlla dëgg la parce que yàlla ña nangu ni mooy seen yàlla ak ña ko nanguwul ñëpp xam na ni yàlla mooy yàlla wallaay dëgg la parce que ñëpp a koy ñaan nag dëgg la yàlla jox na la secret boobu yasaluhu man fi samawati wal ard yàlla nee na ñëpp a koy ñaan waaw ka gëm ak ka gëmul yëpp mais problème bu jullit ñi xam nga lan la du gëm yàlla de ragal yàlla dëgg la cey wa ama man xafa mahamar bihi waaw ragal yàlla mooy suñu problème cey tey koo dénk alal mu lekk ko lépp loo diggaale ak nit mu wor la loolu mooy problème nit ñi dégg nga actuellement problème yi am ci dëkk bi ak autorités yi xam ne ñoom la ñu joxoon suñu alalu askan bi dégg nga coow li ci nekk waaw ay milliards ak milliards yoo xam dañ ko détourné te moo waroon a dem ci askan bi cey ñun amuñu problème bu gëm yàlla yàlla ñëpp gëm nañ ko mais problème bi ñu am mooy ragal est-ce que moo tax yàlla mu ni wa ama man xafa maham rabbihi képp koo xam ne gëm nga yàlla te nag di moytu luñ la wax ne la yàlla gërëm na ko nga nekk ci nga nekk ci luñ la wax ne la yàlla gërëmu ko nga bàyyi loolu mooy critère bu njëkk ñaareelu critère bi mooy wa naha nafsa anil hawa
la daloon yoon ci yàlla yusufa ak soxna buur bi ma ngay sàkku yusufa moo ne fa mu nekkoon su ko neexoon mu mooy yàlla parce que ñoom ñaar rek la woon soxna si lan la doon sàkku bànneex wa naha nafsa anil hawa waaye yusufa yàlla daf ko dimbali ba dafa ñooñal bakkanam ci ay bànneex lépp loo xam ne bànneex la te neexul yàlla yusufa du ko def wa naha nafsa anil hawa waaye waxtu boobu noonu soxna soos li mu bëggoon rek mooy bànneex fàtte ni yàlla mi ngi koy gis moo tax yàlla wala yusufa daal di koy rappelé ni ko nag da nga xam ne jotaay bii ñu nekk am na koo xam ni mooy borom bët bi rëy bi te mi ngi ñuy gis kon lépp lu ñuy def lu ne nañ ci sóoraale yàlla ragal yàlla waaye tamit suñu bakkan bi ñu xeex ak moom ba lépp loo xam ne nar nañ ko def te neexul yàlla ñu bañ koo def moom la ku tedd ki bind ni jawartu bil furxaan rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa zaxzaxtu layin gis nga donc ñaari critères yooyu mooy tax nit ki dem àjjana ñaar ñi ne ku ci nekk ku nekk yàlla dugal la àjjana mu mel ni nag fii ñu toll ci koor bi moom am nañ ko koo gis ku nekk su dee ku jigéen ma nga muuru ka jàngul woon alxuraan ma ngay dem di dëbbal ci alxuraan bi te daawul woon julli ma ngay tàmbali di julli lu bon lu ñu doon def lu nekk arrêté nañ ko atmosphère bii ñu nekk su koor gi jeexee tamit loolu la yàlla bëgg ñu continuer que di koy dunde parce que nee naa la diggante koor ak yeneen weer yu dul woor ñetti ute rek la am dal la tere nga lekk bëccëg ñu tere la nga naan bëccëg ñu tere la nga ànd ak sa soxna bëccëg ñetti yi rek mooy am wute ci weeru koor ak yeneen weer yi leneen lu dul ñetti yi rek nii nga doon dunde ci weeru koor bi noonu la la sant nga dunde ko ba sa dund lépp sa dund yépp lii la sant nga dunde ko moo tax yàlla ñëwaat na ci beneen aaya ni inna alladina yaxshawna rabbahum bil haybi ñépp ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel ci yàlla yàlla mu ne lahum ñoom kat maxfiratun njéggal ñeel na leen waaw lahum maxfiratun waaw wa risqan karim yàlla non seulement dina leen jéggal seeni bàkkaar waaye dina leen defal xéewal goo xam ne karim bu màgg la waaw kon yàlla defal ñu ko amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf kon oustaz kon leer na dégg ngeen kon nit ñi ñoom li nga xam ne moom gëm yàlla ñëpp gëm nañ ko waaye ragal yàlla daal moo des te ñun ñëpp dañoo war ragal yàlla Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku bari xam-xam képp ku bari xam-xam te ragal yàlla xamoo dara inna lazina lam yaxsha rabbal alamin lastu bi alim loolu aflal fu nun la wax doon da ngaa peg mboolem xam-xam bi kon oustaz yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na yàlla wéral la yàlla na yàlla kattanal la xam-xam bi yàlla na yàlla dégg maam gën a barkeel ñuy sant bu baax a baax dégg maam di wax ne daanaka ñoo ngi ci cëppaandaw ji émission bi mu ngi jeex dégg nga dañoo bëggoon rek incha allahu dégg nga ki nga xam ne mooy Talla Ndongo dégg nga def tàggoo bu dul tàggoo rek dégg nga su ko defee mu ñëwaat ci oustaz dégg maam ñu daal di tëj kàddu gi ndax wax nañ ni dégg maam daanaka jeex na waaw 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 amiin gërëm ko amiin gërëm ko teewaat ci ay déwéni amiin kàddu yi ñu ci sox rek mooy sant bu baax dëgg la moom ay kàddu jant waaw ndax lu baax bu dee benn minute képp ku la ci woo fay waaw dëgg la wallaay dëgg la bu nekkoon ca barab ba mën na noonu nekkaat ci leneen loo xam ne jotaay taw feex dëgg la wallaay jotaay boo xam ne baax rek dañ fay waxtaane diine di fa indi mbindum mag ñu sell nii te mbindum Sëñ Tuubaa mu baax ko lépp ci daay mel noonu daay wallaay dëgg la kon jotaay taw feex la di siyaar suñu waajur soxna Soxna Kayre di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér amiin waaye nag di siyaar sama ñaari soppe yoo xam ni dañ noo fonk loolu dina jàppale si xasida yi waaw di soxna si fi kan suñu jarbaat ak soxna Kumba Jóob dëgg la tey jii moom plateau bi ñoom laa ko ñaanal ñaanal jàmm di ñaanal tawfeex di ñaanal na mboolem waa kër Serigne Saliou mboolem soppe Serigne Saliou yépp suñu boobu defal leen jàmm Cheikh Kayre waaw di ziar bu baax tamit suñu lijaay Serigne Cheikh Kayre li nga xam ne di jëluñu si daayira Moukhaddamatoul Khidma
di siyaar mboolem fédération Serigne Khalil bi nga xam ni mooy Faydul Alimul Xabir lëkkale taalibe bi ak soppe yi sëñ Mame Balla Ndiaye jiite ko waaye ñun ñii ñu def ñuy trésorier ba dëgg la kon ñu ngi ziar ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm barakallah jërëjëf sëñ Talla Ndongo kon su ko defee rek xanaa imaam nga tàggoo bu dul tàggoo rek jërëjëf su ko defee dégg maam waaw incha allah jërëjëf si sa wande xanaa rek dolli gërëm ak sant parce que yàlla daf ñu nantoo jàng ay jàkk ñuy taxaw ci jàkk yi waaw bokk na ci jàkk bi ñu naan Gorom 1 nekk ci waxtu Mbambilor waaw fa la ñu tàmbalee lépp waaw jàkk penc Alinguer dañ fay taxaw dëgg la gu nekk dañ fay taxaw dëgg la ak jàkk waa kër Sayib sëñ Ndoye waaw loolu sas la bu ñu yàlla sas rek dëgg la ñu koy sant yàlla bu baax ñooñu ñu ngi leen gërëm boo xam ne xëy na xam nañ ne fi mu tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem dëgg la waaye di gërëm tamit sama famille waaw côté papa Alaaji Boodi Njaay wallaay dëgg la ay rakam sama côté yaay Fatou Sele Cissé waaw di soxna su baax dëgg la ma wax la rek biñ koy jenc moom waaw waxtu tàkkusaan lañ koy jenc dañ ko jenc ba pare jàkka ji nodd waaw bañ koy jenc ñi ngi nodd waaw waaye ba ñu noddee ba pare rek alxuraan la ñu teg ca alxuraan mooy waskuru fi kitaabi idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafahnaahu makaanan aliyyan yëkkati nañ ko ci daraja yu kawe ya waaw est-ce que ndax soxna su baax la woon dëgg la est-ce que Fatou Sele Cissé Cissé yàlla na yàlla loolu leeram Fatou Sele Cissé waaw kay jërëjëf donc ak sama benn rakk sama doomu bàjjal la c'est un pharmacien mais nit ku may assister la nit ku may jàppale Papa Abdoulaye Lo waaw est-ce que waaw nit di nga bokk ak moom mu jege la loolu te du la amul benn njëriñ dëgg la wallaay dëgg la mais kii sama doomu bàjjan la mais 20 ans ngi nii depuis qu'il est pharmacien waaw sama benn soxla du ko ëmb est-ce que Papa Abdoulaye Lo wallaay maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla yombal te soxna si nag boo ko bàttee nag doo reer de wala doo soxna Seck xale yi surtout sama doom ju ndaw ji moom sama xarit la quoi waaw Ndeye Fatou Ndiaye waaw Ndeye Fatou Ndiaye moom sama xol la moom sama oxygène la waaw man mënu ma dund sans moom est-ce que waaw maa ngi koy nuyu bu baax waaw ak sa soxna waaw ak soxna si waaw soxna si nu mu tudd waaw Fatou Ndiaye waaw kay soxna Fatou Ndiaye waaw kay noonu la xam nga allahu akbar soxna yi ci lañ bokk de wallaay dégg nga ñooy defar ndog yi ak yëpp de dégg nga waaw kay sa bos nu mu tudd joxal sa ñaari soxna waaw waa kay baax na de ñoom jubóo nañ waaw kay jërëjëf kon su ko defee rek nuy sant bu baax a baax dégg maam ki nga xam ne mooy Imam Ndiaye dégg maam ci teewaay bi nga xam ci invitation bi dégg nga mu bàyyi lépp daal di ñëw ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal wér ak gudd fan ci xam-xamam bi nga xam ne mu ngi koy laabiré doomu aadama yi waaye di sant kam tamit Sëñ Talla Ndongo ci disponibilité bi nga xam ne dafa disponible dégg maam bàyyi lépp te dégg ngeen ni mu waxee dégg maam ñëw gi mu ñëw tawfiix la ci moom ndax ñëw dégg maam ñu jàng xasaay di waxtaan ci diine loolu am na ñoo xam ni xalaatuñu ko dégg ma waaye moom gis nga fi mu xalaatee foofu rafet na yàlla na la yàlla defal jàmm kon su ko defee fii la ñuy sante dégg maam waa États-Unis d'Amérique dégg maam Ibrahima Dramé ak mboolem daayira yëpp dégg maam ak ki nga xam ne mooy Cheikh Awa Balla Bakk si dégg nga ca France dégg nga ak mboolem waa France gépp dégg nga waaye Jibi Ba dégg nga ci Italie ak mboolem dégg nga waa Italie yëpp dégg maam ki nga xam ne mooy Babou Diémé tamit ca Espagne ak mboolem waa Espagne gépp dégg maam waaye sëñ Saliou Babou ca Japon moom tamit ñoo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne dégg maam mooy Selmu Jaxate ca Côte d'Ivoire ak mboolem daayira yëpp dégg maam ñi nga xam ne yaa mos koroog ña fa nekk ñëpp nga xam ne dañuy xool dégg maam émission bi dégg maam ci biir internet bi kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne dégg nga maa ngi dellusiwaat di leen waxaat fulku bi dégg maam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax dégg nga xam ne dégg nga saa bu tàkkusaan jotee dégg nga ñoo ngi koy tàmbali Prestige moo leen koy jox dégg nga ci ndigalu Pape Doumbia di ñaan yàlla na fi yàlla yàggal wéral ko télé bi yàlla na mel ni Lamp Fall dégg maam ñu moo leen di jox itamit ci rajo bi 95.5 dégg nga Akim Sarr dégg nga ànd ko Alima waaye dégg maam ñun la yàlla def ñu nekk ca bopp ba ànd ko Modou Aïssa ànd ko Satina Ndione ànd ko dégg nga Alaaji Seen waaye ñu ànd ko dégg nga ki nga xam ne que dégg maam mooy Adama Doumbia di jarbaat Pape Doumbia dégg nga ak ki nga xam ne que dégg maam njaboot gi yëpp ñoom ma njaay bàyyiwuñu kenn ci ñoom ba ci ndim mi nga xam ne moo leen di yóbbu ci oto bi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm
que liggéey bi sëñ bi ku ko liggéeyal mu fay la barke Cheikh Khadim moo tax ku mu narta liggéey ku mu narta fay du la liggéeyloo donc ku ko lebal ker mu fay la guddi foo tëdd muy ker loolu su ko defee ñoo ngi sant ñëpp ñoo gërëm ñëpp di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko sëñ Bamba mu ko yor yàlla na ko yàlla woyofal di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne dégg maam kon seen xarit seen soppe Cheikh Ousseynou Sy Nar borom Touba mu àndoon ak yéen ci émission bi nga xam ne moom la tuddee jàmm du doy dégg nga ñuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne dégg maam ñoo nekk technique bi yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماد محمد يقول